asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey ne sëñ bi dañ bëggoon nga ñëwul ñu ci wàllum kaaraange ak rey bi ni mu bëree fan yi laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ne di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bismillah sëñ bi. waaw bu fekkee kaaraange am na yu ci mag ñi daan jëfandikoo bu jamono taxee mu doy waar deret di këpp ci anam yoo xam ne dafa jéggi dayo tey nag dina am yu ma fi maye yoo xam ni képp ku koy jëfandikoo bu neexee suñu borom da nga mucc ci mboolee mi loru jamono nag incha allah waaw ak lu mën a xew yàlla dina la ci muccal incha allah mag ñi nag bu jamono demaan ba toll fii daan nañ def benn sarax tey dinaa ko jàngale képp koo xam ni man nga ko fexeel sa biir kër nga jëlee fa galaas moo xam dañ la koy jëndal si biti ñu jox la ko waaye na nga ko teg si biir kër gi nga jëlee ko ci biir kër gi ñëw ba ci bunt bi teg fa galaas gi incha allah nga bàyyi ko fa ba mu fanaan bés boo ko def nag baax bu fanaanee ku fa joog gi dem incha allah at moomu dana ci mucc incha allah te ku ci génni dem dana mucc te dana ñëwaat it sa jàmm waaye doo am njaboot goo xam ne da ngay buñ la wanee ginnaaw da ngay toog ba si yàgg ñu ne la faatu na ci àll macha allah yàlla dana la ci musal dégg nga incha allah ne ko ñëpp def képp ku dégg sama kàddu na ko def incha allah ndax dafa am biddiw yoo xam ni manazil yoo xam ni tey jii bu ñu xasee génn rek si at si weer wala ci at rek dafay doy waar faw dere di këpp waaye bu xasee jeex rek jàmm day am dégg nga te yàlla na yàlla muccal amiin amiin mag ñi daan nañ bind lii salaamun qawlan min rabbin rahim 313 naan ci wis ko seen kër yëpp fexe seen njaboot naan ci loolee dana muccal njaboot gi bu nekkee mënu koo bind mu téye kurusam wér de salaamun qawlan min rabbin rahim 313 mu naan ci moom ak njabootam ñu naan ci incha allahu taala danañ mucc incha allah ak lu mën a xew nag bakkan moom dana des incha allah du rab dégg nga yooyu mag ñi daan nañ ko jëfandikoo wala juróom-ñaari laxat jaakum bu dëkk tàngee lool ñu lakk li ñu bind bam doon doom ñu jël doom bi xooj ko ci ndoxu glace naan ci sangu ci incha allahu taala yow moomu da nga mucc incha allah dégg nga te dafa am yoo xam ne bu xasee ñëw si ab dëkk rek dafay tiital ñu bari dégg nga jamono ji manifesté yi commencé bari nit ñi dañ doon tiit te dara du xew ndax nit ñi dañ doon ragal wax léegi nag nit ñi moom tiitatuñ loolu waaye dañoo ragalante seen biir dégg nga kon képp kuy génn sa kër si basmala rek laa yem ak nit ñi képp kuy génn këram bëgg dem ci jàmm ñibbi si jàmm na jàng bismillahi rahmaani rahim na ko jàng 12 fois mu jéggi buntu këram mu dem incha allah dana dem ci jàmm dana ñëw ci jàmm bismillahi rahmaani rahim képp ku ko jàng 21 ci sa kër moo xam ci guddi gi la moo xam ci bëccëg gi kër googu jàmm sax na fi ba koroog heure ba nga ko jàngoon ñëw 24 heures sur 24 lay durer dégg nga jàmm rek moo fay am doo fa dégg ay doo fa dégg lu la naqari doo dem sa ginnaaw di fa gis lu la naqari kon kuy xëy mën nga ko def sa kër boo demee ba ci bunt bi nga jàng bismillahi rahmaani rahim nga jàng ko 12 fois nga joggi nga dem incha allah di nga dem ci jàmm da nga ñëw ci jàmm bu fekkee nag da di borom kër bëgg moom ak ay njabootam ñu mucc ci loxoy noonu te moom borom kër gi kenn du ko assassiné moo xam duñ ko jox nopp boo xam ne dafay métti biiram wala ñu jox ko loo xam ne daf koy yeew wala ñu jox ko loo xam ne day doon benn nopp rek wala muy ragal loolu yëpp na ut nomba juwale waaw bu ko amee tëdd dina fala kaaraange yam dem ci jàmm ñëw ci jàmm mbirum police yàlla musal la ci agression yàlla musal la ci boo déggee nag police du police de kii waaye problème jafe-jafe ba nit mën la caa yóbbu police comme tey waxuma nag ku jubadi waaw ndax te loolu dafa jaral leeral dégg nga waxuma ku jubadi ku jub moo tax may wax dégg nga waaw yàlla mën laa musal comme tey nit mën ngeen a nekk di coow si lu ndaw wala nit ki yàlla nattu la nga ameel ko lu ndaw ngeen dem tribunal wala ngeen dem police te loolu mënul ngeen koo régler mais fekk seytaane mooy jax-jaxal seen xol dégg nga waaw nit nangoon na fee yóbbu nit police ma ne ko loolu du solution nit bu la amee lay xaalis doo def loolu da ngeen di fexe ngeen jéem a trouver terrain d'entente ngeen waxtaan mais boo leen bëggee dugal affaire police rek affaire noonoo lay dégg nga te comme moom mën na la koo fay te boo leen demee ne da la koy fayaat rek fexe ngeen régler ko kun yooyu yëpp yàlla dafay dogal boo amee juwale gi da nga ciy mucc
da ngay mucc si fitna mboolem fitna yu mën a doon. waaw paaka moom du la timbalay rek. macha allah dégg nga agression yàlla dana la si musal. nit ku soxor yàlla dana la si musal. ku la bëgg a lot ci làmmiñam wala ci jëfam dana dañ ba set ci yàlla dana la ci musal. incha allah kon yooyu yëpp nit ki mën na ko jëfandikoo. léegi nag dama fiy jàngale sunguf yoo xam ne képp ku ko ut. boolee ko sangoo ko di nga mucc ci at mi ak lu mën a xew. incha allah. sunguf bi ci njëkk mooy sungufu benteñe. beneen bi ci topp mooy sungufu sump. beneen bi ci topp mooy sungufu xay. ak xay. dégg nga. boo amee sunguf yii. nga jël ko baxal ko ba mu bax. yoor nag lañ koy baxal. nga baxal ko yor ba mu bax. nga bàyyi ba tàkkusaan ba jant bi commencé xonk nga sangu ko incha allahu taala at moom ku mucc nga mucc ku muccul nga mucc. incha allah. dégg nga. boo fexee nga bind kaslahun yaxlasun fax kalimun chikaanun makkanun jamono kalaw. macha allah. nga bind juróom-ñaar yooyu. nga wut xay. dégg nga boole ko moom baxal ko ba mu bax. nga sangu ci jamono joo xam ne ceeñeer dalu sa kaw. ceeñeer nag mooy lumière. mooy jant bi. ceeñeer mooy luy tàmpe sa kaw daal loo xam ne dafay leeral sa jëm. dëgg la bu nekkee ci duus nga koy sangoo. fexeel ba ceeñeer bu mu am si duus bi. fayal làmp yëpp dégg nga sangoo ko. mag ñi nag buñ ko daan sangoo dañuy dem ba ci àll bi. buñ ko bindee duñ jël xay bi def ci de. dañuy dem ba ci àll bi ñu gis garabu xay buñ gisee garabu xay daal di futteeku. ba set ñëw ba ci garab gi rek ne ko day wéet ko seen ginnaaw. dégg nga rek daal di sangoo saafara si. dégg nga buñ ko sangoo rek baagante. ba doyal rek taxaw. dégg nga su ko defee loolee boo woowee. lépp lu waay di jéem incha allahu taala du sotti. dégg nga yii mag ñi daan nañ ko jëfandikoo. te képp koo xam ne jëfandikoo na ko dina am dina gis lu ko yéem lool ci wàllum kaaraange ak mucc ci loxoy noonu. dana ko am. dégg nga kon na ko ñëpp jëfandikoo. te doon na lu barkeel lool. am solo xoolal képp koo xam ne mën na ko. na def lii ma wax yomb na nag waaye. léeg-léeg nit ñi seen sàggana tax duñ koy def. dëgg la da ngay bind wa in yakaadu. waaye da ngay bind waaw gi. kon day doon in yakaadu. mooy jàngale woon day la waat. su ko defee nga wut suufu bàmmeel. juróom-ñaar yi bokkul. wa in yakaadu bi juróom-ñaar lay doon. du dugg si faatiya de. da doon in yakaadu wa in yakaadu la xam nga. waaye in yakaadu nga wut juróom-ñaari suufu bàmmeel. nga boole ko moom nga sangoo ko. képp ku la laal mbaa ku la bëgg a yàqal mbaa ku la bëgg a rey. gis nga waaw gi ni nga ko falangee ba dindi ko. noonee lay mel ci biir doomu aadama ay mbiri àdduna moom du xamati fu mu fiiti. ndax da du bokk ci dara. dina tal keneen ku dul yow. loolu maa ko may. gratuitement. ñëpp ko mën a jëfandikoo ñëpp a ci am ndigal. waaw ñaanal leen moom bu baax. loolu rek laa leen di sas. kon yooyu dafa bëri njariñ. waaw képp ku ko jëfandikoo moom am nga ndey di kaaraange. macha allah kon yooyu na ko ñëpp fonk. te di ko jëfandikoo. incha allah waaw. sóoratul Kahfi. bindi leen ko. benn yoon doy na. xam nga looy wut. xeeru teen bu të. teen boo xam ne dañ koo gas bañ ne lii daal saay na. lii daal moom mënatuñ ci dara kenn amatu si yaakaar. jële xeer wutal teen boobu xamal fuñ ko doon gasee rek. nga dem nga wut ci xeer. waaw nga boole ko moom takk ko sa lal bi ngay fanaan. waaye nag lal bi ma wax lal bi bul fa njaalo de. gars yi moom léeg-léeg dañuy doy waar lool moom seen biir nekk la ñuy defee seen i jëf yi moom boobu bul fa def dara lu neexul yàlla. mën nga faa tëdd ak sa soxna mën nga faa tëdd ak sa njaboot. waaye nag moom doo fa def lu neexul suñu borom. sa njaboot mën na faa fanaan. du leen yàqal dara. moo tax lalu mag gone du si toog. waaye même bu si sa njaboot toogoon sax du leen yàqal dara. waaye nag moom yow mi ko fa def bul def lu neexul yàlla foofu de. waaw ne ci nit ñëpp di bàyyi xel. waaye képp koo xam ne def nga ko nga fay fanaan ak sa soxna. wala ngeen fay wala nanga. jàmm rek moo fay am te njaboot bu fa juddi dana barkeel te da ngeen am kaaraange yéen ñaan ñi. surtout sax ñi nga xam ne rab mooy këpp seen biir. incha allah képp ko ko fa def rab moom xaw ma lan waaye kër gu néeg boobu moom du fa jege. macha allah waaw sóoratul Mariam. képp koo xam ne bind nga ko ci weñ. nga takk ko sa suuf lal. mucc rek te weñ du mën ci yow dara. incha allah waaw loolu yemut ak dara. am na solo lal bi ngay fanaan. nga bind sóoratul Mariam ba mu àgg. nga jël ko takk ko si biir suuf lal bi wala nga teg ko fa. jàmm rek.
fexeel ba lal bi bul fa def lu neexul yàlla dégg nga waaw loolu nañ ci kon borom soxna yi mën nañ koo jëfandikoo ndax loolu ku ci fanaan ak sa soxna incha allah du dem te yàlla dana leen gën a jubóole incha allah tabaarakallaahu lii wala ka xaj may na yàlla defal seen i mbir defal seen i mbir jërëjëf amiin jërëjëf sëñ bi waaw kon ñoo ko déggandoo mbokku internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum kaaraange Aliou Niang xam-xam di ko yàlla may ci wàllub ñaan ak pajub cosaan lu ci mel ni hémorroïde asthme néew kattan hépatite A B ba C cancer diabète ndoxum siti insuffisance rénale olof daan ko xeeru roño xol buy metti ak yeneen ñu ne waaw sëriñ Aliou Niang xam-xam bi lée fan mooy adresse am xanaa golf cité Aliou Sow ñu ne lan mooy numéro téléphone am 78 287 25 44 wala 77 853 67 95